aca mi ngi noonu gars yi ba léegi ñu ngi fii jàmm gën toog ak ki nga xam ne moo di Macoumba koo xam ko ci wetu Liss Ndiago Macoumba ñu ngi lay siyaar di la bëggee. ay dara maa ngi lay delloo siyaar di la bëggee waaw di kontaan tamit li nga teewee fii waaw di si am kontaan. ndeysaan ma ñëw fii jàmm gën xale yëpp génn taxaw ci buntu kër Liss Ndiago lu waral loolu. waaw parce que maanaam lii nii moom ñu mel ni noonu lay mel chaque jour combat ni lay mel ñàkk combat ni lay mel gars yi moom chaque jour fi la ñuy toog xam nga mooy loolu Liss nag bu amee combat gars yi fu nekk la ñuy jógee mais fii moom ko Ndiago fii ni lay mel lamb gars yi dañ fiy nekk ñàkk lamb parce que dañ koy dund quoi parce que ñoom xam nañ mbër bu ñu yor. kon Liss Ndiago moo mel noonu ba tax na xale yi di ko topp ngeen demoon ci bis bu mag seen diggante ak Lac Rose ngeen daan ko naka ngeen jëlee ko. waaw mais jël ko comme ñu ko doon jëlee rek parce que maa ngi doon wax si yeneen médias yi di ko wax si xam nga télé yi parce que ñun ak moom xam nga daa benn contrat bu grave bu doxoon suñu diggante ak Mbap ñooy fàttaliku ba muy moog Siteu waaw si yu ma jël si woon yëpp ba may répété fa terrain ba fee wax naa ko foofu moog Siteu ko doon tëkk mu bu wax ko loolu ba léegi dafa nekkoon suñu moyen quoi mais ça suñu xol sedd na. parce que démb fàtte. billaa walaay taala moo tax ñu ne booy Siteu ba muy sol lu weex waaw moo tax ma ne booy fii nii ba lañu lebal rek lebal leen lu baax mais tamit man kontaanu ma quoi kon dem nañu estade xam nga daan nañ ñëw nañ xam nga mais man kontaanu ma quoi. ndax lan waaw lu may critiquer mooy maanaam waa axlu lamb ñu waa jàmm nañu jox suñu gëdd quoi waaw parce que chaque jour damay gis ay business yu ñuy def ñu dañuy ñëw si lamb di tous ñuy fay micro yi wala ñuy fay ñu di couper courant yi te maanaam jamono ji ku ne xam ne Liss Ndiago bu amee combat jour boobu noonu kenn ku fa mën a bëre da ngay xaar si wàllum ambiance ak lépp. billaa walaay talaa yow koroog yow le 16 gi nga combat bi nu mu demee. ambiance bi ngeen andi foofu noonu. maanaam jamono jii nii am na loolu maa ngi koy wax nag ñi di critiquer man géwél yëpp samay xarit lañ Pekaay Mbaye sama xarit lan Moussa Yacine sànq la ma woo muy tëgal Modou Lo barke Seydina Mohamed appel nit ku baax la. Moussa Yacine appel ma ngi nii sànq la ma woo wóor na maam Seera Fall billaa walaay talaa man xale laa quoi man du ma diir ak kenn mbag mais man maamu arène nationale. mais li nga def arène nationale. loolu doy na waar. maa leen koy wax ñu ko mais am ñuy nangu xam àdduna boo si nekkee yonent bi sax am ñoo xam nangu ñu ko woon jamono ji kuy tëggal mbër arène nationale man maa la mën barki Serigne Sallou mais tamit nañu respecté xam ne ñëpp ñooy am xam nga kuy tëggal Ama Baldé géwél la noobul la man jour boobu ba ma fa jógee damaa dem géew ji ba ma jógee stade damaa jël sama oto dem géew ji waaw dama sentiroon ndam parce que ñoo amul leen suñu aar mais maanaam xam laa bëgg waa jàmm ga ni suñu amee combat ngir jëmi Serigne Sallou Mbacke ñeneen ne bàyyi ñuy dem ak seen xel parce que dañuy ñëw ñuy def ay affaire yoo xam te ne bàyyi xam nga di couper micro yi wala xam nga lu lax yow gis nga ko rek suñu tuus bi xam nga clavier bi xam nga lu lax gars yi di fay affaire yi waaw gars yi di fay courant yi te Ama Baldé gisoo ba muy tuus lépp moo ñëw Franc tamit ba muy tuus tamit micro yi lépp di daw am na ñun nañ jox suñu gëdd ñun ay xale lam ay dara mu ngi nii yow billaa wala comme lu ma waxoon Modou Mbaye lu may wax Modou Mbaye ak lu may wax Lamine ak lu may wax Babacar ak lu may wax Baye Balla ak lu may wax Bamba loolaa lay wax yow parce que man amaana lépp xale moo koy def te nit kuy xuus ñaan nga yàlla dem ba nekk si benn niveau bi yow tey jii nii fi nga nekk ñaan nga yàlla dem ba Pekaay Mbaye fu mu nekk nga nekk fa wala nga raw ko dëggalam déet comme lu olof Ndiaye naan borom bikitu mbagg boo gis magasin moo nekk si xolam noonu la demee na ñu ay xale lan barki Serigne Saloum Mbacke kuy tëggal Ada Fass kenn xamu ko si làmb kuy tëggal Pokola kenn xamu ko ñeneen boo yëpp kenn xamu leen dama leen may bës nii rek mais man yàlla may na ma loo xam su mu ñëwee si làmb ñu ne mukk mbaa ngi ni géwël Liss Ndiago te saa mu ñëwee ñu xam ñëw naa barki Serigne Saliou parce que man du ma tàngal ceeb Liss musuma ko waaw yow da ngay ñëw rek dem ak noonu naturel du ma tàngal ceeb de man Liss Ndiago su ma ko indilee lu bees tax nii ba gars yi di ko coow après bu amatee combat leneen laa indi billahi wallahi taala bàkku bi lan la waaw gis ngeen Liss Ndiago ñëw na ak bësal jees bi parce que ñëwal ci bàkku bi nga ñëw déggoo ñu ne Liss Ndiago ñëw na ki daas ki Liss loolu moom instant yi wër na bësal jees bi xanaa déggoo bësal jees bi mooy ban bësal jees bi ñu ne brakel ke tambax rek musical bi dugg xam nga taki tal gaay car ki tacapax gënda ce kin loolu lu bees la Liss Ndiago dikk na nga ni bësal jees ma ne mbër bu mu mun nii la lay neexee mu ne racaken ce pacacaken ba ce racaken ce dëgg bësal jees maanaam loolu ñu la ñuy créé parce que créé ñun suñu la nekk quoi. mais yow ba ngay génne loolu noonu méttul woon répétition bi non méttul parce que xam la moo tax man ku may tëggal kooku naqarul tëggal quoi waaw man Liss bu may tëggal man Liss maanaam mun naa ne bu amee combat nii ak lensaay ak programme bi nii fii nii mën naa fi ñëw ni sax toog parce que ñu ñoo foondoo nga gars yi ngay gis ne fee ne ñoo foondoo man ko Ndiago fii laa defee lépp man ak mbër bi tey jii ànduñu comme moom nekk na mbër rek man nekk naa tëggat maa koy tëggal waaw yàlla dafa dogal loolu quoi loolu tamit maa ngi ciy sant yàlla bu baax maa moom dib xale la woon. yaa ngi Liss waaw fi na doon nekk di sëmb ndeysaan
waaw sànq jël naa ko moo ko jëlee loxo mu ne ma Simon waaw defoon na Simon. waaw may jël okkur di ko rëdd si kanam gi di ko taxal dëgis fii ko njaago fii boobu maa ngi dëkk jeg saa dën doolu ndaw damay jóge suñ ko ñëw fi di foowee barki sëñ Sall ba pare dañoo tarbi aar nag maanaam ñoo ngi tëgg de xam nga di créer lépp mais loolu dañ ko maanaam foruñu ko barki maam Seere Fall di bëggee Modou Mbaye nag ki nga xam te ne moo ñu jàngal aar instant yi Belgique la nekk Modou Mbaye waaw moo ñu Belgique instant yi nii moom moo ñu jàngal aar barki maam Seere Fall ñu tarbiyu ko mën ko trop moo tax man la ay dara liis bu doon bëre chaque dimanche mën naa créer baax lu weex ni billaa wallaay taal yow moom arène nationale da nga ko toj xam na si dara yëngal ko bopp c'est pas possible. man arène nationale saa su mu ñëwee nit ñi taf seen gémmiñ mais tamit maanaam nañu yemale ko waa man loolu ak moom mooy métier mais dafa mel nga amoon te pourtant man nag mën naa ñëw arène nationale de wër na Serigne Sallou mën naa Liss Ndiago di tuus ma yebal sama rax mu dem tëggal ko ma toog sama gaale mais loolu ndax sarax yow li ngay tëggal Liss Ndiago ndax sarax mun na moom mën na ko tëgg booy di clavier noonu Malick sama rax la moo topp si man combat Liss Ndiago ak Zos boo def fekkoon ma am blessure si tànk quoi loolu demoon boobu moom moo ko doon tëggal te ba mu demee dafa mel ni maa ngi fa mais am na yoo xam da lay découragé la parce que ñun maanaam ñun ñoo ngi tëggal ay mbër maanaam ñun yemuñu si tëggal mbër kese ñun ni ñu gisee nii xam nga dañuy fay ay xaalis yi bëri ñu dem géew ay mariage yi géew ay ngénte barki Serigne Sallou Mbacke feneen la ñuy dem mais tamit nañu jox suñu gëdd te ñu xam ñun nekkatoon ay xale waaw ñun ay mag lan te tamit ñun bu ñuy ñëw ay mag ñooy ànd ak ñun man su may tëggal Liss ay grand frère ñi nga xam te ne ñoo sama mag ñoo jàngaloon aar ñoo ñëw di ma tëggale kon léegi après ñoon bu ñu ñëwee ba si làmb ji rek may gis ñuy daj yenn affaire yooyu noonu day xaw a métti quoi nañ yemale gars yi yëpp ñoo xam ne ñëpp ñun man bu ma ñëwee arène nationale indi samay sabar pour neexal ko moo tax te damay leer ni barki Serigne Sallou Mbacke keneen ku fa ñëw pour bëre man nu ma fay neexal yow doo ko neexal ku may tëggal parce que ku may tëggal moo toll noonu lu mu ko tëggal da koy fecc ceex gi cacax gi droki gi caceec pax gi jaaj gi jacac gi jacac xale ndaw yi sax dañ koy fooye jaroo rek gi jaaj ke gédd pacca ki jaran benn baax mu ne cece pax ge gédd gin vrai ke ge gédd vrai jërën vrai jërën ki ñu pacca ki vrai gi jërën vrai loolu dem na fu loolu dafa garaaw loolu dem na fu ne ñëpp a koy fecc ci moom la waaw moo tax ma la man du ma tàngal ceeb quoi mais ma tam man maanaam xam nga nit ki booy def benn affaire soo xool di neex si ngay gën a am envie def mais booy def affaire xam nga ñu lay teg benn affaire bi nii rek après doo mën a firi normal gisoo suñ tuus bi passé maanaam lu ñu war a tuus lépp sax tuus ñu ko waaw parce que avant ñoo tuus courant bi dafa coupé fekk ñun xam nga ak clavier bi noonu ñun préparé ñu war a préparé ñu ne courant bi moo coupé xam nga Liss Ndiago di xaarale clavier bi tàq affaire loolu moo gën a yokk suñu temps moo tax après gisoo Batista daa ñëw dagg ko ne ma taxawal arrêté ma ne ko non non bàyyi mu eggale xam nga gisoo affaire bi mooy loolu noonu quoi. léegi seen diggante ak Ada Fass bàkku bees ba wala la ngeen xaar ba instant yii nii Liss Ndiago Modou Lo laa gën a gis de. nga ne. billaahi wallaahi taalaay. ngeen jël avance la Ada Fass. waaw jël nañ maanaam dañuy bëre nag quoi mais maanaam tey jii nii man ñun Lac Rose lan daan. ah saa waay nee na Modou Lo na ko may sax. ñun Lac Rose lan daan quoi tey jii nii tamit Ada Fass dañ ne moom Lac Rose papaam la. voilà waaw. mais man nooy jógee si papa te papa door ko mu daan ngay xool doom wala. ah. barki sëñ Bamba ñu nag Ada Fass dinañ bëre nag quoi mais man pour man instant ñun suñu bët maanaam ñun jéggi nañ ko. mais Liss nee na bu daanoo du bëre ak moom. waaw bu daanoo moom duñ bëre ak moom. bu daanee ngeen bëre. waaw bu daanee mënoo ñoo bëre ak moom barki sëñ Bamba mbaax. kontaan si yow. dina xam ni tàng ñaa ngi lay bëre leen nee naa la si digg géew di booy kenn. gis nga instant yi sikim bi dañ na. yaa ngi gis instant yi sikim bi dañ na nii. kooku mooy tàng ñàng bi instant yi nii bu amoon combat suba di nga gis sikim bi ñëw nga gis tàng ñàng bi commencé génn kooku ugu guy ñoo ngay ngémb de ay dara. yàlla rek jàmm rek kontaan naa. jaaraama mbokk mbaa ngi noonu. tey sama waaj